alors salaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm donc souvent techniciens yi di ñu laaj souvent fil souple est-ce que c'est interdit parce que il faut pas créer amalgame quoi comme quoi que COCEL day tere fil souple. COCEL n'est pas aux mesures di interdire fil souple quoi. Donc loolu peut-être amalgame la wala mal information wala les électriciens amuñu les informations. Mais il n'y a rien de mal installer fil souple. Au contraire, man sama chantier yi bon plus de bon en fait su may fàttaliku bi ma nekkee xale 2001 ba léegi man ki ma doon formé électricité souple lañ doon utiliser bâtiment yëpp souple lañ ko doon installer. Donc amul lu fa kii quoi en fait amul lu fa loolu du débat en fait loolu du débat parce que boo xoolee italiens yi ak espagnols yi fil souple la ñuy installer seen bâtiment yi en fait. Donc loolu amalgame la comme quoi que woy COCEL da koy tere wala agent COCEL yi dañ koy tere non COCEL nekkul aux mesures di amul maqaama boobu di tere installation fil souple. Donc loolu peut-être les installateurs ils ont pas les bonnes informations c'est tout simple que ça boo xoolee tey souple l'essentiel amal ay embouts nga serrer les bouts mooy les li nga dénuder ci fil souple bi. utal ay embouts après nga serrer ko pince à serrer nga serrer nga def sa installation mu mucc ayib voilà loolu moom vraiment peut-être techniciens yi ñoo amul information yi rek waaw man sama bâtiment yi bari souple laa koy installer voilà amal ay embouts am pince à serrer sinon nga torsaare bu baax lem ko dugal ko normal parce que pour éviter les pertes par effet Joule la quoi en fait. Parce que souvent souple su nekkee da nga ko def nii rek da nga dénudé rek dugal boo koy serré vis bi mën na ko dagg en fait vis bi mën na dagg kii bi partie bi ñu dénudé quoi donc loolu kese la donc moo tax souvent boo dénudé ba pare da ngay wut embout wala waaw da ngay wut embout après nga wut pince à serrer nga serrer ko comme ça boo koy dugal ci benn pôle boo koy serré mu bañ a damm grain yi loolu kese la parce que dañuy bañ perte par effet Joule loolu kese la mais sinon waaw souple nice man sama chantier yëpp moom laay installé jaayeen jëf